asalaamaaleykum yow mbokk jullit bi yaa ngi gis góor gu màggat gi toog di jooy xam naa di nga laaj kii lan day jooy. kii day góor la goo xam ni am na juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñett benn bis nag mu taxaw ba mu yàgg mu sonn miir daal di daanu inhaara mina taab bi loolu amee ñu daal di koy jël yóbbu ko hôpital nuqila ila mustasfan xas bi Riyad hôpital boo xam ne loolu la ñuy faj ci Riyad mooy capitale Arabie Saoudi ba mu demee ñu daal di koy jox defal ko appareil yi nga xam ne mooy tax mu am oxygène pour mën a noyyi ñu bàyyee ko appareil boobu mu di ci noyyi ba am 24 heures ñaar fukki waxtu ak ñeent bi loolu amee mu daal di ximmaliku àndaat ak sagoom bi mu ànd ak sagoom médecin bi ñëw jël facture bi jox ko te ko lii nga war a fay mu xool facture bi mooy 600 riyal juróom benn téeméeri riyal ci xaalisu Arabie Saoudi bi mu gisee facture bi rek mu daal di yëkkat jooy bi mu jooyee médecin bi ne ko waa góor gi looy jooy lu xew ba du facture dafa cher ak yow lan la lu xew mu ne ko déedéet jooyuma ngir facture bu ma war a fay jooyuma ko ndax man am naa kàttanu man koo fay ndax yàlla wërsëgal na ma waaye li ma tax di jooy mooy diiru 24 heures ngeen ma defal ay appareil pour may jël oxygène mu war cee fay 600 riyal ma xayma ci sama xel 70 juróom-ñaar fukki at yi ma dund ak juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñett 78 ans yi nga xam ne dund naa ko di noy ngelaw bu sell bu ànd ak oxygène bu pur bu raxul dara ba di ko noyyi te mosuma fay ñaari dërëm loolu lay xalaat suñ ko xayma woon muy bor fan laa jëm looloo ma tax a jooy bi mu waxee loolu médecin bi sëngéem moom tam daal di jooy kon ñaata at lañu dund di noyyi num ñu neexee ngelaw bu sell te mosuñu jox yàlla facture fay yàlla facture sant yàlla facture bi ñu ko ameel mooy cant sant ko ci loolu mu ñu defal cant gu tolloo ak dayoom cant gu tolloo ak sañ-sañam cant gu tolloo ak cëram loolu ku nekk war nga jël temps nga xalaat ci bu baax nga delloo bur yàlla njukkal ndax lim ñu am defal ci teraanga bari na loolu nañ ci bàyyi xel kon boog mbokk yi nañuy sant yàlla bu baax te xam ne waxtu wu nekk li nga war a sant yàlla bari na waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu